commencé nañ calabas bi man ma ngi tudawa ge di président leketu groupe bokk jom numéro 2 keut bi ram xoraja ci commune bi ñeten département ñi leket bi bañ ñuko sampale ak legi ma sha Allah gis nañ ci jëriñ lool na xamna fu ñu fekkon sa jëlé nañu ci ñun jokkata do nga leen ci gis ndax fatal nañu ay buntu buntu bu calabas joté bo amé sa fukki dërëm bank bo amé sa juroom bank bo amé sa ñaar fukku bank lo yéne ci sa xol dal da nga ñëw bank duggal bo xamu dara tam sa loxo bi mom comme téngu sa nit ña da nga bank sa loxo bi duggal lek sutura ak sag rek lan mo tax ma duggal ci morse bi bañ ni duggal dara yëngatu ñu ne koko duggalut mbala kok delam duggal nangam yenn say dañuy kopp sa juroomi témir ak yoy lañu am yenn say ñu kopp am jundé ak nangam sen départ dal ci ñu xamné ni heure yo xamné ni dañ ko joxé ci tombé ak la nga xam rek sa suñu kenn lén légui heure buñ calabassé ba konté trésorier bi mu ngi ni secrétaire ba ngi ni ñu konté jox président bi konté jox trésorier bi secrétaire bi bind président bind trésorier bi bind buñuy calabas ba do la am lu may gerté dugub ñun bo xamé ni heure lool li jonna buñ calabas xaaliss bu calabas joté ya xam la nga yéne ci sa gerté rek da ngay tibbu gerté kalañ tibbu dugub ku nekk la nga yéne rek ngay tibbu saako yi lañuy tek ni ki ñew ne man li la andi ñu solfa la ba jaay jot ñu dem jaay na xaaliss bi taala secrétaire bind ñu yëgëte xaar bi jox trésoré digënté omo ak bulo xamné jigen da koy employé heure bu nekk tay ñaari saako omo ngi ni par fukki fara juroom yu ne dañu jënd ñaari saako omo ñu mbousé sédule calabas bi yop mbous gu nekk dañ la ko jaayé lu yomb lo xamné ni boko don jëndé ci sa bitik ba tay gëna sér légui nak yow buñ ko jëndé andi ko dañoy mbousé jaayé lako yu lu yomb na dañ la koy lebal ba fukki fana juroom fukki fan ya juroom yoy bu joté nga ñoo fay ci tay ji bo ñëwé duggal ci leket gi yégué di sa juroom fukkam omo joxé do soxla bulatum calabas bi dal ma sha Allah dal ci gattal képp go xamna xam nga jaxlé da nga ñëw ci président bi na man dé dama bëggoon ci leket bi kuma jappalé ndax dama fébar bala sama dom dafa fébar kuma jappalé juma lébal ma ci xaaliss ma dem hôpital mbala ma nga yobbu sama dom hôpital bindal lañ ma garab ona bayam téléphone way managun ma yone sa garab yi isaala mu bëggoon kuma dimbalé su bu ba man ma yollé ko dem sa trésorier mu kontal ma xaaliss ma jox ko war bu mu lijeenté andi dello ubité école yi xalé bu ñoo ubbi école yeen say seen papa du fi nekk mbala xaaliss do am ndexar yoy ba do la am lu may nawet te do mëna jaay xam ñoragut ba ngay koy jaay mbala do gis ku ko jënd da ngay dawal ci leket gi lepp xaaliss dam jënd kayé jënd bit jënd fortir lepp yire xalé nga jox leen ñu dem jangi ñu bind ko mu diré lu ma ñaari wër ñetti wër dañ mëna jaay lé nga xamné mom lañ bay diko dello ci leket bi gënaaw lol tam tay nga wara tok gañ sa dépasse jeex nga lam sa bitik ba mëna mënuma leblé nga dawali calabas ba amul ben intérêt banké dal mo ran xam intérêt banké bañ fi daan lepp buñ ñu lebalé junné junné bu nañ dañu tégal témir waye leket bi mom bo jëlé tém ñaar témir nga jël nga fay bo lebon juroomi junné sa juroomi junné ngay délo hat su boba sutura la suñu digënté digënté président trésorier ak secrétaire ñom ñaar dong ñokoy xam ak yalla kenen duko xam yenn say nak buñ la lebalé dañ la jox dalé heure sangam nga fayse yenn say dalé bob du mat sax mu fayse yenn say tam dalé bi dañ hop way su bu wañu comprendre rek way une fois dañ fayse ñun dal maylé ci ñun li dal dafa melni lo xamne halal ju ñoy mayla xamuñ sax ni ñun ñokoy génné sa sasuñ kenn lén jël nañu fi yobuñu ndar ci calabas bop ñu and dem fa kérek lo ko ma yobul né Sénégal tout sen calabas yi ño fa dajé won am nañ fa ñaari fan presque ñew kérek képp ko xamné ni lal nga fa calabas wanga la nga am ci xaaliss ak calabas fam la jëlé ak fam la fekk lepp
waxtane nañ ko ndar ba ma sha Allah calabash bi heure bu ne daf ñuy defal ay pharmacie wax defal nañu fi ñaari yoon yo xamni ni jëlé nañu fi yobuñu Kaolack ñu am fa ay pharmacie yo xamni diñu tagat ci digënté leguet gi ak mamburi ak ni ñoy def ak dekk ndori jëlé nañu fi tam yobuñu Sokone ñaari yoon yo xamni ni calabash bi defal nañu pharmacie yo nan lañuy defal suñu mamburi ak nan lañuy defal suñu dekk ndori ba mëna dimbalanté ma nga xamni ni bor dana toggé ko bu mënta téggé ko suñu dokk gi sa way dana fi wañé ko ndax fuñ tollu ni lepp lo xamni ni man war nga ko jëlé ci sa banque ba xam nga lu ko ci calabash bi tay ji kay bi buñ sédé la nga xamni ni mo ci nekk ci xaaliss du ma suñ ko lebi banque te mu ngi fi de téré téré sérel banque ni moko yoré te képp ko xamné sa bor konku na da nga ñëw ci saasi ñu fajal lako tay ji buma soxla won xaaliss bëgg dam banque duma dam tété jot sa xaaliss bi dana dam ñëwaat dam ñëwaat dam ñëwaat téréw na buñ la joxe xaaliss bi dañ taxaw na la dañ ñu tégal temps ta jojo mom bo déewon sax tay bokk dañ ko dajalé fay ko amu dara lo xamné mën nañ ko balé ndax am nañ ci ka xamatiko bo xamné calabash bi moko fajj am nañ ci ka bo xamné ni ambulance bi garé na amul benn deureum bo xamné ni wurna mën na dem hôpital dafa dawal ci calabash bi kéro fukki jooné lañ ko contant mu yobbu malatam appuñ ko wër appuñ ko ñaari wër addu muhammed rek ñoo delosi tagaluñ ko deureum calabash bi nit fébar na fi ñu xamné ki ni dafa neew doolé amul lum jëndé ordonnance ñu tok waxtané ko jël ci calabash bi ñu tijunni ñent junné dam séddi koko nit genn na ci hadina xamné ci calabash bi la bokkon ñu ñoo sét ci calabash bi la nga xamné ni mo xew ñoo mom lañ mëna joxé ñu génné ko dam yobbu jaalé ji ko borom kërëm calabash bi dal ñëriñam dal man buma ko na wax té ba suba mën ta jeex ndax soxla si nga xamu fajj ko ciet ak lu né nit da garé auto ciet mi war ko jëli yaagalu la ben dërëm ñu na dawal sa calabash ak diiw ba bo démé do boko waxé sa soxla dana la dimbalé sa kën duko yëk mu dam sa koko koko jappalé ko mu jëgëti xaaliss lébal ko mu dam ciétal li jimbalé mu dam jëli auto ciet mala lu né lo yaakar ci hadina rek da man nako fajal gatch calabash bi yombu nako sa mu koy fajj ñu nga sant nañ ci yalla bu mbeuri gëreem ñi nga xamne ñoy suñu partenaire duggal ñu ci li di gëreem Babacar Thiam mi nga xamne ni ak Modou Touré ak ñom Jaynabe ni Malik nga xamne ñom ño doxal calabash yi ba samp ko ci commune bi ci tukkat bra ñun da jëlé nañ ci avancement lool jëlé nañ ko ci am nañ ci contente di leen ñaanal fuñu bëgg ag yalla leen ko yalla agalé asseyo do karem amuñ seen fay yalla am seen fay jappal nañu lool ma sha Allah contant nañ lool contant nañ.